Bakakak TV télé askan wi Bakakak TV télé askan wi ma ne la dawal gaaw abonné si Bakakak TV. Cheikh Diagne Mass Ngom Cheikh Amadou Bamba Sarr fi Elhadji Ngom Cheikh Diagne ginnaaw nag lamb la ñu dul artiste yi ñoo may jël temps bi yëpp ñu ci bëgg dañoo bari ci taala defe sox bébé yow da ngay dof dof lu ci taala defe sa ko mën ko xam ni dégg naa wali tek da la jàpp ne bi mo war a bëri 5 minutes présentation waccal ko gaaw dama jox ci tëdd ko ñak mo koy président ay ñang ko yéen dégg naa après bu lépp jeexee yéenay bëri mais day tombé waa sapeur policier ñëpp dem yéenay fi dem wàccal mu gaaw rapidement wàccal mu gaaw kenn ku nekk 5 minutes laa la may 5 minutes ñu dellu ci lamb na gaaw rapidement mais seen combat ak Siteu dégg naa policier yi fi nekk président Doro Gueye loolu la wax te bu ngeen di bëri il faut policier yi dem sapeur yi dem ngeen doog a bëri Doro Gueye ko wax waaw dañ xoolaat contrat yi xam nga ne Siteu la ñu wax kay Siteu la ñu wax contrat arba moo ci nekk arba arba Siteu ayca dama jël micro bi yow ñu ayca
ko seetaan